salaamaaleykum àdduna wër ngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñu mbégte jëm seen nopp suñu bànneexu làmmiñ seen taaxir lu war a suñu farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal indi leen koo xam ne que doyoon doyal ci moom dun doyal ci moom ndax lan émission day neex day tàng jër émission bi nag tey ñi ngi fii ci Paris dëkk ñoom Messi ak ñoom Ramos ak ñoom nu mu tuddati Hakimi ak ñoom Mbappé seen biir dëkk la nekk Tour Eiffel nekk nii suñ ginnaaw ñu nekk fi di defee tegtal ku man na ñëw ku man na def Tektal TV télé toll ko fii ñu ànd ak koo xam ne que émission bi bu jeexee di ngeen bëgg ñu dolliwaat ko mu dolliwaat ngeen bëgg mu dolliwaat ndax du ngeen doyal ci moom duñ doyal ci man kooko di kan Serigne Khadim Jinne mais moom dafa modeste du fi nekk naan sëñ Khadim Jinne neel Khadim Jinne Khadim Seck mais amul benn sikk nga xam ne que taalibi Serigne Touba la neex xoromu yor cangat yu saf sap yi Khadim Jinne ci Tektal TV lii nag miracle la dama bàyyi ñun yow pare ñu soog a wax li xew Khadim Jinne yaa ngi lay ñuy ci Tektal TV loolu yokk àdduna wër nga këpp bi lay seetaan ñi yokk métro yi ñi yokk ci bus yi ñi nekk ci oto yi ñëpp yow la ñuy waxtaane fi ne Tektal bi ni defee Paris ni lu xew sadil lisaani nawil janaani safit amaani wasit barayi ñu ngi nuyu xalifatul hamdi tarixatul muridin mu Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér amiin ñu nuyu mbokk jullit yëpp képp ku ñuy seetaan fépp foo mën a ne ci àdduna ndax ñun doonatul Khadim Jinne mu Sénégal ñun international lañ Khadim Jinne international waaw yàlla dogal na ne moom léegi moom foo jaar rek bu dee vol yi saa soo jógee di ñu ci fekk mooy vol yëpp hôtel yi luxe yi fu ñu dem fekk la fa muy Emirates muy Etihad waaw muy Air France waaw fépp rek Air France loolu business class nga jël waaw barke Rasulullah ñu ngi koy sante Sëñ Tuubaa ndax ñun ay taalibe lañ te ngërëmal Sëñ Tuubaa rek la ñuy sàkku ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan suñu borom def suñ kàddu yi ñuy wax képp ku nekk ci tawat boo ko déggee yàlla nga jug amiin ku nekk ci kaso bi boo ko déggee yàlla nga génn amiin ku yàlla def ay jafe-jafe ci yow boo ko déggee yàlla na yàlla saafara aajo yëpp ci barki Cheikhul Khadim macha allah jërëjëf kooku mooy Serigne Khadim Jinne ñu nekk fii ci Paris di fi defee émission loo xam ne que mësul am mais bilaa ñu ci dugg bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV ak Khadim Jinne defal 77 108 79 79 77 108 79 79 77 108 nag ku déggu daaj da koy sonal 1 la ak 0 ak 8 waxuma la 188 de 1 ak 0 ak 8 108 nga def 79 7 ak 9 79 7 ak 9 mooy 108 79 79 numéro yi am na WhatsApp fu mu mën di nekk ci àdduna bi di nga ko jot defal beneen bi 77 391 08 08 77 391 08 08 Khadim Jinne nekk ci Zac Mbao bu nekkee Sénégal wala tamit bu dee kilifa nga bëgg mu dugg xalwa loolu yéen ñaar la bu dee da nga nekk nag kilifa gu nekk ci bitim réew bëgg ñu dugal la xalwa say mbir sotti boobu yéen ñaar la moom dina nekk Dubaï dina nekk France dina nekk Allemagne dina nekk États-Unis dina nekk Belgique fu mu mën di doon dina fa nekk Khadim Jinne limal tur yi daa des déet Norvège nu mu tuddati Italie Suède ñeen ñi nag Suède Danemark fu mu mën di doon daal ci diaspora bi ci àdduna bi Khadim Jinne nga fa ndax maanaam yàlla koo dimbali moom fu ko neex lay teg tàngam te daf ko yomb loolu macha allah mais li ma bëgg a ñëw ci balaa ma ñu ci loolu ginnaaw ma joxe numéro yi woo leen ko WhatsApp koo jotul rek woo ko WhatsApp bu dee ak kii nga insisté man 2013 fin 2013 début 2014 dan daje boobu maa ngi doon def ak émission Cheikh Bara Ndiaye waaw sama xarit maa ngi koy waslu ak fan yi gis naa ni ko coolu toppee waaw mais jàmm la am waaw waaye nag nañ xam ne moom nit la koo xamante ne lu mu amagul rek da koo gisagul dafa jotagul mais dina ñëw waaye léppam dana yegg si ndax moom yàlla daa dogal ne day sama xarit loolu bu génnee këram sama kër la jëm si ndeysaan waaw maa ngi koy nuyu bu baax mu doon taalibe sëñ Sidi Mokhtar waaw mu doon ku lewet di rafetal waaw di yaatal sama xarit la maa ngi koy nuyu di ko siyaar macha allah ñu ngi koy siyaar baax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis yàlla na ko yàlla defal jàmm boobu ngeen ànd nga ne ma bu may def ak yow émission Paris lañ koy defee baat boobu du ma ko fàtte doo ko fàtte 2014 la woon ñu dajeewaat ñu nekk ak Alkarim ci 2017 xam ma waaw ñu nekk ci benn hôtel waaw ma lay mooy juum sax di la woo Khadim Gaynde waaw nga ne ma waat dinañ dem Paris waaw nga koy dëggal ñu dem di defi émission nga ne ma dinañ dem Paris ñu def Dubaï émission nga ne ma dinañ dem Paris tey ñi ngi nii di Paris di def ci kii loolu moom maanaam yàlla dafa am loo xam ne dañ lay tegtal sa dund li ci kanam wala nu mu demee ba nga wax ko mu demee nii parce que yow yaay ki njëkk a taxaw di def tegtal ci biir Paris léegi Cheikh may sant yàlla ci loolu di la wax ne la ñun ginnaaw yàlla ay jullit lañ ay jaami gëm yàlla lañ waaw
mais doomu aadama bis set day am vision bu sori. ndax Tektal TV wax dëgg yàlla defal nañu loo xamante ne wala yóbbu nañu foo xamante ne. du ma dox fenn fii ci saa yi. wala biir Tour Eiffel. wala moo xam Brescia moo xam Torino moo xam Madrid moo xam Barcelone. maa foo daal dañ ma nga ne waaw nit ñi ma nga ne te Tektal TV ana Cheikh Talib lañ lay laaj. ana Cheikh Talib waaye maa la koy waxaat fii. waaw émission bi ñu tourné waat États-Unis lañ koy tourné. États-Unis lañ jot barke Rasulullah kon. waaw Fat Diop Amérique kon ngeen xaar ñu Modou Samb Amérique. ku nekk Amérique ñu ngi nuyu sama xarit fa ne Fat Ndaw. waaw. Matital bu yàgg ma ñu ngi koy nuyu ñu ngi nuyu Saliou Mbaye sama xarit xewi na rek dikkatuma Saliou Mbaye waaw sama xarit ba fa ne mi noonu am na fay xarit maa ngi nuyu moo gét waaw moo gét ñu ngi koy nuyu nuyu nan tamit ATM ak nuyu nan ñëpp waa Amérique bu baax a baax nuyu ñëpp rek waaye dama lay waxaat ne la fa lañ jëm waaw bu ànd ak dogal yàlla buy tourné waat émission moom États-Unis lay waaw fa lañ koy tourné jeex na kon ngeen États-Unis ngeen xaar ñu Tektal TV ñun di nuyu waa Philadelphie waa Ohio waa Columbus ñëpp maa ngi leen nuyu ñun daal ñoo xam ne bëgguñ ko tudd seen tur jeex na waaw lu ñuy côté la rek ñun daal du nekk fenn di ak tourné Atlanta waa Atlanta waaw ak ñoom Cheikh Naar Fall ak ñoom Sayer Fall ci Espagne Sayer Fall moom mi ngi nii ànd ak man moom fu ñu dem ci àddina bi rek dañuy ànd moom Sayer ñu ngi koy nuyu nit ku baax la nit ku disponible la bu baax la Sayer Fall ak Ousseynou lii ci Allemagne kon gërëm nañ bu baax a baax sa xarit Jinne léegi ñun Tektal TV kon gis nga fu ñu dem ci àddina bi ñun bokkuñoo koy estati ay téléphone ak ñun caméra yu mag lan yor yu mat sëkk yor matériel bi gërëm Baye Massamba Diop ci technique bi gërëm tamit docteur Wade Petit Sow doo jiital soxna May Diop non wax Tektal TV ak sëñ Fallou Mbacke Diop ñun noonu lañ demee noonu lu dañuy yor bagage yu mat sëkk mais Jinne léegi nag damay ñëw attaqué nag soxlay nit ñi fi mu nekk nii depuis corona bi ak léegi ñàkk gi def leen soxal xultu bi ñaxtu bi jàmbat bi ñenn ñi ñàkk seen liggéey ñenn ñu amatuñ liggéey ñenn ñi seen liggéey ñu wàññi leen doon fay ñenn ñu toxu fan doon dëkk affaire yi metti ku bëgg a dindeeku ci tëju bi yor xaalis cangat yu saf sàpp mu yor ba yëg na yor na loolu loo ko mën a waaw Cheikh nit ñi daanaka ñi ci ëpp cat da leen a sonal cat ndax nit ñi léegi kenn nëbbu tuutul loo am da nga ko estati wala nga TikTok ko wala nga sinap ko loo am looy waaj a am tamit boo amee sa benn xarit jàpp ne moom nga wóolu da nga ko wax waaye du ñëpp la ñuy wax loo war a am wala lu war a ñëw sa kanam wala loo xam te da nga koy yaakaar am na ñoo xam te luñ dégg maam du yegg si luñ gis du ñëw luñ tudd du ñëw loolu nag dafa bëri ni mooy catal jinne catal rab catal seytaane ñu bari moo topp doomu aadama yi dañuy gis ñi daal ñoo xam te ne depuis Covid bi ba léegi amatuñ liggéey te fii ci Europe bi loolu daa bëri ñoom dal ñoo xamante ne amatuñ liggéey boo xoolee suñu mbokk yi kon moo tax ngay wër Europe bi di faj soxla yi daal waaw waaye dafa am léegi nu ma tudd woon Kanzul Maal yàgg naa ko wax Kanzul Maal waaw mais léegi damay gis gone yu bari di ko xaala bi ko kul ak yooyu waaw gone yu bari naan ay Kanzul Maal sangat googu yàlla dogal na ne man képp maa ko yor original lu lay ubbi léegi samp la ba nga doxal waaw waaye nag du lu yomb seex waaw sangatu ñetti fan boo ànd ak dogalu yàlla moom ak loo mën di umu ci àdduna waaw maanaam ñetti fan mu commencé boo ànd ak dogalu yàlla ñi ko bloqué woon débloqué ko téléphone yi commencé kii ñu koy dama ne say téléphone bu dul sonné dana sonné waaw boo amoon rendez-vous ma war a jot dara woowuñ la danañ la woo boo amee xaalis bu doon séntu yegsiwul dana yegsi dañ lay raxas cat ba mu set ku la war a fay bor dalay fay waaw ku la war a jox dara dalay jox dañ lay raxas cat ba mu set maam ñu ubbi la ba nga ubbeeku ñu defal la bayra nag pour nga saf nit ñi te ñett yooyu dafa baax ci doomu aadama sangat boobu alxuraan lay doon wala ay sunguf lay doon loolu nag Cheikh luñ ko tale rek seen mbir la waaw ku fi ñëw daal dañ la wax li ñu lay jox lan la waaye mënuñoo toog ci télé bi naan alxuraan ak sunguf ñaar yëpp la ñuy jëfandikoo nag waaw am na nit ñoo xamante ne kenn du leen jox alxuraan ndax duñ ay jullit dañoo setul waaw am na ñu bari setuñ maanaam chaque jour ci sobe lañ def kooku nag ku ko jox alxuraan yaa ngi koy yëral moom na nga koy gën a tëj rek waaw dégg ngeen fi mu waxee maanaam dafa war ne am na ñoo xam ne que mën nañ doon jullit ba pare sàggan am na ñoo xam ne que duñ jullit te farlu bu ne am na ci daal mais moom daal nee na ku mu xool ba gis ne alxuraan a gën ci yow dina ko def ku mu gis ne garab yeeg sunguf yee gën ci yow mu def ko mais sangat bi moom ñetti fan bu ànd ak dogal yàlla nga tijjeeku boo xamante ne sa morom boo nekkaloon dana jaaxle ci yow xam ne ubbeeku nga moo xam xaale bi ko kull loo mën a wut ci àdduna ci wàllum ubbeeku wërsëg da nga ci jot kon ku mu neexoon mu leb 2000 euros rek wut si la jàpp ne da koy fay ci semaine bi na leb 80 000 euros ñëw 80 000 euros waaw parce que bu xamee ne da koy fay moom ci diggante bi da koy amaat bu ànd ak dogal yàlla na ko lépp te ñëw am na ñoo xam ne xam nañ li may wax baax mais léegi ñett fan nga gis ko ba ànd léegi lan moo tax sëriñ si léegi yow kuy wax dëgg sax léeg-léeg dañuy jëm bay jàppale dóorkat te noo mën a leeral ne bokkoo ci ñu dóorkat yi sa yoon nekku ci waaw xam nga nit ñi moom am nañ fulla léegi waaw nit ñi moom ku leen ñaanal ku leen woo dinañ ñëw waaw mais ku leen nax duñ ñëwaat
ku leen nax duñ ñëwaat. waaw ak koo mën a doon ñëw benn yoon ak koo mën a doon. ku leen nax duñ ñëwaat nit nag bu ñëwee. ak fu mu mënti jógee. laaj ko la nga koy laaj bu dee yëkkati na ko jox la ko. nga dimbale ko bu dee mënoo ko nga dimbale ko te yàlla tax bu doonee as gor dina ñëwaat. man du ma forcer kenn naa ko ñëwal. wala nangam sarax sax léegi daanaka du ma ko dëgalee ni damay wax diw na ko woowal sa yaay wala say mbokk. wala sama gone ga ne ca daara ja Touba. mu def ko mais fii jamono toll. dañ ne benn pomme de terre bu yàqu mu nekkee ci benn saako day yàq yenn pomme de terre yi. day yàq yenn mais taxul nag yenn pomme de terre yëpp mën a yàqu. fii ñi daan baax ñi ngi baax ñi bon ñi ngi bon. métier moo gis am na ñuy tappale am na ñuy def dëgg. man sëriñ bu gën di wax la ngay wax damay jàpp ne gëm naa ko ba keroog ma gis lu koy weddi. ba keroog nga koy gis mais sama bopp laa xam man daal. sa bopp daal nga garanti waaw amoo sens interdit fenn. waaw fu la neex ci àddina bi dox. man daal wax dëgg yàlla sëriñ si ko sañul. waaw am nañu ko sañul bari am nañu ko sañul kon nag waaw Europe gii am na ñoo xamante ne xalaatuñu fee dugg. waaw ndax mbéjum ginnaaw doxal boo xamul foo jëm mën naa ñëw ci ñoom moom ma la dara mais jub da ngay légal ba pare man nag moo tax saa waay man ci jub laay dox ànd ak ku jub ku ma àndal fekk am na ndëngate gu nekk ci yow te feeñul bis bu feeñee ma jël samay bagage abal la sori la ban xam ne du ma ak yow parce que doxuma ci tappaleeg caaxaan ku nekk ci dëgg nag foo ma woo ci àddina ñu ànd dem ci mais caaxaan moom mayuma ko ku yàlla bind ma ci ànd ak yow nu mel noonu parce que tey client boo amee dëgg moom laay àndal sëriñ boo amee dëgg moom laay àndal ndax dëgg laa fas yéene nekkal tey ñaan yàlla mu musal ci cat nag parce que nit ñi tam ñu bëgg laa def wàllu yu ba ay cat di la kii non bëgg naa xaalis bëgg naa laneen bëgg naa lu baax nit laa rek mën naa juum mën naa ñàkk a xam mais en tout cas du ma complice kenn kuy dóor te du ma ko seetaan mukk seen xaarim ji ne léegi gis nañ ci wàllum seet léegi sëriñ si dañ exagéré nag wax dëgg yàlla ay seet te yow est-ce que bokkoo ci sax tamit seet yow xam ñoo ay 60 000 CFA ak ay nangam ak yu mel ne mën a seet rek jar na laxa si jaan nii saa sëñ Mountakha gis ko amul fay seex waaw yàlla na fi yàgg tëwër na gaa yi doxal yërmande noonu doxal yërmande ci wàllum seet gi ci wàllum seet gi ndax seet moom waaw mooy li nga xamante ne da nga seet la pare naan déglu ma rek waaw déglu ma rek mooy li nga xam bokk nañu ko am na ñoo xam dañ koo mën man dama koo mën da nga koo mën yow bu la neexee laaj ci milliard kon dama ne seet moom bu ma neexee laaj ci maanaam 200 euros su ma neexee laaj ci 300 euros su ma neexee laaj ci maanaam 100 000 francs wala 60 000 loolu du ma ci jëluma seere sama bopp yow laa ciy jël seere waaye seet fii mu toll daa bëri ñoo xamante ne boo leen woowe ñaan ko ñuul keek ku gàtt keek da ngay bëgg a dee nañ bàyyi tàppale yooyu man benn femme woo na ma fan yi matut 4 jours États-Unis la ne dama yaay juróomi sëriñ bu ma woo la may seet ba léegi gisuma ko ku ci nekk jox naa ko 15 000 ñii 20 000 ñii 30 000 ma ne ko ñoon joxewu ma leen jox yàllaa dëggaloon seen wërsëg war a dem waaye man lu ma lay wax léegi da nga ko gis moo ko ba xalam war a saraxe xar mu weex meek maanaam kaamil Alxuraan bi nga xam te ne mooy mbiram mu ne ma mu yuuxu sànni téléphone bi ne ma maa ngi juróomi salon fii ci États-Unis léegi giñ naa ko ci yàlla maa ngi yebal sama waajuru jigéen mu ñëw foofu jàppante ak yow ndax li ma la wax yëpp loolu yàlla dogal ne maa ko mën a gis ay mbiram bu yàlla dogal ne di way gis mbiram di way gis mais seet moom maa ko dàq ci réew mi waaw kenn nag du kenn ak ci réew yi laa sax léegi ci réew yi waaw xam nga réew ma laa doon wax waaw léegi maa ko dàq ci réew yi moo ko dàq ci réew yi waaw nee na kon yow boo fi nekk di seet doo fi nekk di laaj ay question yooyu non naa la wax lu bari ci sa ginnaaw lu weesu li ci sa kanam bu ànd ak dogal yàlla lu bari naa la ko wax ak lim toll waaw dégg ngeen ko kon kuy warub seet kat bindal 77 108 79 79 77 108 79 79 beneen bi 77 391 08 08 391 08 08 77 108 ku déggu daaj da koy sonal 1 la ak 0 ak 8 77 108 79 7 ak 9 79 encore 7 ak 9 mooy Xaadim Jinne nekk ci sang mbaaw bu nekk Sénégal bu nekk Europe nag lambal rek ci WhatsApp bi foo ko laaj daj ko beneen bi 77 391 08 08 77 391 08 08 391 nag 3 la ak 9 ak 1 pour ku déggul daaj 391 08 ñaari yoon 08 ñaari yoon Xaadim Jinne nekk ci sang mbaaw ak Europe nga lamb daj ko foo ko fekk nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp kon daal seet moom ku ñëw bég ak kuy jaay teen rek ku war a jënd kër ak ku war a takk soxna ak ku war a ubbi entreprise dina baaxam moom ngay lu ma la ci wax moom bu la neexee sa xaalis li ma la ci wax boo ko gisut ma delluwaat la sa xaalis nga delluwaat ko waaw loolu mën naa koo garanti baax ba ànd ak dogal yàlla li ma lay wax li ma la laaj ci seet gi waaw bu ma la seetee la pare bul am benn complexe nee ma li nga ma wax dëgg la wala li nga ma wax du dëgg bu la rus sax waaw jeex na nee na kon bu mu lay seetal bu ko rus naan ko lii nii la demee naa nga wax ko dëgg gi maanaam ne ko boo ma gisul gisuma ngeen mu war la fi mu teg li mu wax nga war indi fi nga teg li nga wax bu baax a baax Xaadim Jinne Effenberg gi ci dëkk bi nag bëgg jëkkër mu tëleen jigéen ñi nga xam ne que sangatu nan ñaan lu nan dem nan gas nan sool nan jox nan góor mu naan jox nan góor mu lekk def nan lu ne
borom kër tëlin ñenn ñi dem ba jàpp datu mariage mu yàqu ñu jiñ koy rab ak lu ne ku bëgg sëy loo ci man Evenberg gi ci dëkk mag. waaw maanaam sëy moom dafa bëri façon moom te tamit yàlla da koy dogal. ñii rab da leen a jàpp. ñii dañ leen a sànni kortu. ñii cat moo leen jàpp. cat. am na ñoo xamante ne dañ doon sëy ak nit. waaw nit ki jëfandikoo loo xamante ne. bu mu xasee ba kooku bàyyi leen dootuñ amati jëkkër. loolu nag maanaam mooy góor ñu bon ñi rek. xaw a soxla la waaw loolu ñu bari xam-xam mu ñuul la. boo xam ne dañ koy def. mais ku yàlla dogal moom nga ñëw ci ñun. borom kër am nañ ci sangat goo xamante ne damay wax prix bi fii. waaw 125 000 képp bu ànd ak dogal yàlla 125 000 képp. waaw mu sëy. mu sëy. incha allah rabi bu neexee nga xam bu ko neexee. loolu moom dama ko wutal prix moom. ñaata fan. mu sëy wax dëgg yàlla. loolu moom Cheikh. waaw am na ci loo xamante ne moom dogalu yàlla la waaye dañ ko def ba sa yaram neex rek bu ànd ak dogalu yàlla mën naa def incha allah rabi nga sëy. mais am nañ ci secret bu wér woo xamante ne ñu ngi ko mës a defal ñëpp bu dee rab la mais catal jinne wala catal sayaatin wala kortu. waaw yaa ngi dégg am na ñoo xam dañ leen a liggéey ba waxuma la ñàkk am borom kër mais mën nañoo am juróom benn baay yu bokkul. ngir yàq gi ñu leen yàq dañ leen a yàq seen njiit laay lay jël def ci dara. ñii seen yére moo tax yére ku koy may war ngaa xam ki nga koy may. moo gën a gaaw yàq nit ci doomu aadama. yére ak dal. waaw. yaa ngi sëy fenn. waaw gis say rakki jëkkër. wala ay mbokki jëkkër. wala ñu sëyagul daal te jubóowu leen. waaw nga jël ko joxe ko. maam looy mën na la cee dal sa jëkkër sax par exemple mën nañ koo xabtal ba mel lu lay rey te fekk na lu bon képp lañ def. kon sëy moom ku ciy dugg na ko waaj moo kër sëy. ak kër ak oto ñoo yem ku ciy dugg rek da nga koy waaj. ak noo ko mën a waajee mooy waajal ko ci baatin. waaj ko ci saayir kon maa ngi waxaat sama mbokk jigéen ñi ak sama mbokk góor ñi. képp kuy dugg sëy na ko waajal ndax góor mën naa yàq doomu aadama ba faw jigéen noonu la mën a yàq doomu aadama ba faw waaw. macha allah dégg ngeen Khadim Jinné kon li mu wax bu baax a baax ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax mais li fi problème bi nekk mooy wàllum sëy am na ci ñoo xam ne que dañuy wujje tamit maanaam léeg-léeg ñu def leen loo xam ne que fu mu toll dañuy gis mbaax di gis règle duñ mën a sëy bu baax a baax. ñooñu kortu lañ sànni kortu lañ leen sànni. loolu kortu la gis naa ko mu dal bu yàggul. ay jékki-jékki seen yaram yi di neew yi seen bopp yi di metti yaa may dégg yaram bi diis bu ñu tëddee bu guddi mel ni am lu leen di song. mel ni kuy gis seen yeneen kanam yi nit yu bokkut ak seen kanam gu ñu xàmmee. waaw ñuy sëy ak ñoom loolu kortu la. ak liggéey bu bon. ku yàlla dogal daal boo ñëwee incha allah rabi ñu toj liggéey bi joxul looy bi bu ànd ak dogal yàlla. macha allah kon dégg ngeen ko Khadim Jinné nee na ku bëgg a sëy dina la ci jàppale bu baax a baax ak kun sëy ñu di la yàq ci sa biir sëy dina la ci jàppale ba nga am ci lu kawe njort bu baax a baax a baax a baax Khadim Jinné beneen mbir tamit dafa am kuy sëy nag doon aawo bëggoo ñaareel dugg fa bëgg bañ wujj kooku loo ko mënal. kooku moom am na gàllaaj gu ñuy wax gàllaaju kaaraange. gàllaaju kaaraange goo xamante ne mën nañ la ko defal. waaw mais nag wax dëgg yàlla. waaw mën nañ laa aar ba sa kenn du la mën a liggéey yàgg sa jëkkër. waaw mais man de wax dëgg yàlla du ma liggéey kenn di ko garanteel. naan ko du ma la wutal. duñ la wutal wujju ndax. loolu l'islam a ko digle te l'islam lu mu digle. kenn war koo compte. nit war naa am droit am benn. am ñaar am ñett am ñeent. mais nag sa borom kër am nga droit nopp ko. ba nga xam te ne maam sa diggante ak moom boo bëggee dépense mu doy la soo bëggee jënd ab yére mu jox la nga jënd. soo bëggee dimbali say doom mu jox la sa borom bu bëggee tukki mu jàppal leen. mais nag du ma liggéey kenn. benn jigéen du ma ko liggéey ngir mu bañ a am wujju. loolu moom du ma ko def déedéet mën naa laa aar. fexeel loo boole ci borom kër mais loolu bàkkaar la tamit bàkkaar yooyu du ma ci dugg. mën ko ñaanal lu ko aar daal. waaw mi toll loolu doo ci dugg. waaw jërëjëf kon ngeen abonné Tektal TV bés furus bés cloche bi émission bu ñëw ngeen am ko Tektal TV télé TEKTAL espace TV page Facebook Tektal TV l'officiel Instagram bi Tektal TV wala Cheikh Talif TikTok bi Cheikh Talif fu lamb daj ñu ñun ñooy def émission ci jaww jeeg si ñooy def ci émission ci Tour Eiffel ci France wër àddina bi ñun ñoo def émission ci Allemagne fu ne ñun ñoo ko def Tektal TV kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax njëriñal neen Tektal seen bi day gën a yëkkatiku day gën a màgg fu ne la di dox ci àddina bi def fa émission ku man na def Khadim Jinné léegi nag dañu bëgg a ñëw ci beneen mbir nag bayra bu saf-sap ku ko bëgg nga xam buy ñëw dañ naan mi ngi ñëw Khadim Jinné booy dox ci Paris dañ naan ma nga nii xam nga nu xoromu quoi saf-sap bayra bu saf-sap nga xam ne ko booy jaayee buy jënd bu dee jigéen la ñu koy tudd bu dee góor la ñu koy tudd ci jàmm ak salaam pas ñu koy tudd ci plaignant. waaw léegi bayra bu saf-sap léegi dafa bayra moom. waaw bari waar na ñu ko bëgg ak ñu koy wut. waaw mais noppalewul. ci kaw boo amul kaaraange. boo amul kaaraange. gis nga nit par saa day jógee Sénégal war a tukki dem Canada wala États-Unis moo ñëw fii ci Paris. bu ñëwee ba yegg si dëkk bi lam fi doon yaakaar lépp du sotti tukki dañ koy waajal. bayra dañ koy waajal. bisu ajjuma baaxatu tukki. na ku ko tukki dana des gan te loo ci def danga ko defaat.
bis yi baax a tukki mooy bu leer loolu altine ak talaata ñu koy tukki waaw baax na lool waaw bis yoo xamante ne waaye tukki daa am ñu koy waajalee moom bayra moom am nañ ci secret yoo xamante ne ay sangat la ay xàmb yu ñu lay defal nga sangu dañ lay samp mais boo ko sangoo képp kuy lekk lu saf suukar lu saf xorom waaw dan la bëgg am naa fekk képp lay bañ am naa fekk rek lay bañ waaw ku la bañ rek jàppal ne sa noonu la waaw kon daal bayra te bayra bi du gaaw a ruus wala non man am na bayra yi dafa am façon dafa am bayra judduwaale la am bayra yoo xam te ne looy sangoo la am na bayra booy takk mooy sangu bee ci gën ñun bëri na ay nit ñuy defar bayra rawatina ci joueurs yi rawatina ci mbëri waaw naa ñëw ci yooyu rawatina ci artistes yi man ban façon bayra laa yow bayra artiste nga yor ak mbëri waaw moo tax mbëri daanaka bi nga leen mbëri bi nga nekkee ñoom gis nga bayra bi ni mu doxee woon waaw boobu fu ni sa taalib bi foofu la ëpp woon bayra ji foofu la ëpp woon bayra waaw gis nga de waaw jamono la ëpp woon bayra yow sa bayra foofu la xam naa loo sangoo la nag ak loo naan non man bayra judduwaale laa waaw dama ne ma takk ni Cheikh sa bayra bi da nga koo xëppoo man maa ngi nii dama bàyyi làmb jëm mu kii ma ñëw ci sëriñ si gën a xew dama ne sëriñ si xew nañu waaye Cheikh sa bayra bi da nga koo xëppoo waaw dégg ngeen boo bëggee ma tojee fi léegi dégg ngeen xaalim ci ne wax de nen dama xëppoo de man de maa ngi nii man daal xam naa ne ba may nekk ci daara ja ba léegi noonu la yàlla def kon ngeen may ñaanal mu barke Tektal TV ngi nii yàlla la suñ borom aar amiin gis nga Tektal TV ngi nii lu yor yàlla def ciy def barke loolu nag du ay pexe du dara lu danoo yéene nit ñi jàmm di dox ci jàmm di dox ci dëgg amul benn mbindeef bu du ci àddina boo xam ne lu baax li nga bëgg li la ko xañ ci ñun la jógee te ñaanuñu yàlla def ko kon jàmm rek leen bëgg dox di ñaan yàlla musul cat ba lu baax yomb ñu lu bon jafe ñu xam ñu ne kon daal bayra léegi bayra bu weesul bayra nit nag bayram njaay kuy jaay oto mu jar kër mu jar parking oto yi mu jar terrain mu jar conteneur mu jar boobu loo ci mën mooy li ma gën a yomb te 125000 laa ko liggéey moom tamit 125000 CFA wala euro CFA 125000 euros kat sax xam nga ne moom bu ko nit demee ba koy ñaanlu ci bayra kon bu ma ci amee ñaari yoon mën naa dem toogi Sénégal waaw dem tawax daara ja waaw daara ja moom macha allah pare na waaw kër ga pare na daara ja pare na lépp a ngi dox looloo taxoon ñu gëj maa gis ak ma gëj a génn mais mission bi ma am nag léegi mooy seexul mu rabbi maanaam di defaraate mission boobu laa jël fii mu ne kon da nga commencé ami talib waaw commencé naa ami talib barke rasulullah man fi mu ne seexul mu rabbi jàngale alquran tàggat ay gone waaw l'islam dal tàggat nit ci diina ana muridullahi li sëñ Saliou woote woon maam ci loolu laa ne maam gis gone yoo xam te ne juddu nañ doon ay gone ndaw ak jamono ji ni mu yàqoo daara ji moom laajuma ci kenn dara képp ko am doomam boo ko indee ñu jàppale ko xam naa danaa wax ba ma koy tijji ak nga xam ne ko faj ak lekk ak naan yëpp yaa ko res waaw man laajuma kenn dara loolu moo ma yitteel lu ma waay jox ci première émission yaa ngi ko doon wax lu ma waay jox ci weexal daara alxuraan ji am Cheikh dama ne la man daara ji bu pare ma daara ji ma bu nit ñu commencé woon a jàng suba wala ginnaaw suba ma faatu sax neex na ma yàlla nga fi yàgg teewul te xam naa sax moom di nga jël encaisse xaalis ni di ko ñaan la pare wax doo ngay wàcce leen ko kaamil déedéet man xam nga alxuraan moom moo jiitu lépp alxuraan amul lu mu mënul ndax suñu borom mi naan wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa yàlla jox dara nit te jaarule ko ci nit mais alxuraan nag mooy sunu njiit laay mooy sunu lépp ma lay wax ne la waaw man moom lépp loo xamante ne suñ borom dogal na ko ci man lu dut ma toog ci daara ji di sàmm gone yi ñuy jàngale alxuraan moo tax maanaam fii mu ne fu ne ma mën faa sonn ci àdduna ngir wut la ma yóbbu ca daara ji ak lu ma fa defee ne sakkuuma ci ndimbalu kenn ku yàlla bind ak koo mën a doon loo yor mën nga ko téye te yaa ngi nii fu la neex dem ci àdduna bi maa ngi sant yàlla neex ak comme naqari kenn mënu ci dara ndax la ko yéene jàmm ak salaam doo dugg Paris nag wala Italie wala Espagne bañ ne sa xaalis bi sama kër la génnee sama kër man fu ma dem hôtel lay fay te hôtel de luxe yi ngay jël waaw hôtel yi nangami euro non moom kay nañ bàyyi moom yàlla na la yàlla musal ci passant rek jaar fenn waxtaan naan café waaw am na samay xarit yoo xam te ne ndeysaan naa leen ko may sax paren saay nekk seen kër waxtaan waaw man de wax dëgg yàlla man moom bari naay nit trop mais am na ñaari ñoo xam ne que Ousseynou Ly moom dafa ñëw ne ma mënaan ko hôtel mu ne boo ko fi tuddetee nag maa la ëpp doole naa la escanté kër gi sa kër la boo fi doon def 20 ans sa kër la ci Cologne man moo tax sama adresse Cologne laa yor numéro Allemagne laa yor kon gërëm nañ Ousseynou Ly ak maire Fatmata Ndiaye taxawu ma bu baax a baax ak madame Ly Amina Ly Ramata bébé Fatmata Ndiaye ma ñëwaat Paris mami d'enfant ñëw jël hôtel bu luxe ne ma doo dem fenn yokk jour yi ma fii def lu mel noonu Fat Diop Amérique dem defati lu mel noonu jëkki Sayer Fall Espagne moom tour de Europe bi ñooy ànd fu mu mën di doon binet ma nga ca quartier yu neex ya xam nga keneen nag man daal maam jaara mbuub ak tamit kii si sox nu mu tuddati Safiatou Camara Tall yëpp moom it noonu
kon jinne man boo nee doo dem ci nit yi man nag dama am nit yoo xam ne que moom. te néew ma la dama dem ci nit ñi. mais Europe dafa metti. dafa metti bëggoo ci ñenn ñi. waaw nga dëgg man koo xamante ne dafa am néegam akub saalam. waaw yow ab sëriñ ni mu demee nit ñi di xëy di la seet si. nga mën a dugg maam occupé ko ñett fan ak ñeent ak nit bu liggéey 6 heures du matin. wàcc 17 heures wala 18 heures. li muy xam moo war a nelaw dal récupéré. loolu da am loo xam ne doo ko teg nit. xam naa li nga xam naa fa ngay waxee. waaw mais nag wax dëgg yàlla am naa samay xarit yoo xamante ne maam tey jii. bëgguñ ma dal fenn Suisse ku mel ni Mohamed Sy. Suisse mooy sama jëriñ foofu. Mariba Genève ak Ma Diaw Diop Khadim Fall. mooy de Lyon. mooy sama jëriñ foofu te Berne. Suisse. ak sama mbokk Gambien ya fa ne. Alaaji maa ngi koy siyaare. waaw sama sista. waaw ñëpp ma Saliou Sow sama xarit. waaw waa Suisse daal Suisse moom sama xarit la. say xarit la waaw. macha allah kon gërëm nañ ñëpp bu baax a baax. Ndeye Fatou Doumbouya sama xarit Suisse. waaw Ndeye Fatou Doumbouya. mi noonu Maam Diarra Mbuub ak Nice ak gërëm nañ ñëpp ah. waaw waa Nice tamit sama waa Nice. ak Lyon ak yëpp ah. waaw Lyon nag maa ngi fay nuyu sama benn xarit boo xamante ne Baye Gueye lañ koy wax. Baye Gueye man Galo Wade rakk docteur Wade. Baye Gueye. Khadim Jinné kon man Amadou Diawara Air France tam gërëm nañ ko bu baax a baax a baax léegi di leen wax ne kon Khadim Jinné dina ñëwaat ci beneen mbir ñi nekk ci bitim réew mii nag ay kayit tëlan nga am occasion di leen gis kayit yi jaaxal na nit ñi de. waaw ci loolu am na ñoo xam dañ ne sëriñ si nit ñi yombalee kayit dafa ne xamuñu ay kayit nan lay demee. léegi nag kayit ñëw ci. lii ma gën a ñor ci émission bi. jeex na kon ñu su ma déglu soñoon moom képp ak kattan la ñuy wax. kon ñu déglu ko waaw mu wax ci kayit. maa ngi ñëw ci kayit li sëriñ si yàpp lool te demewul noonu. te yombul bàyyi saa ma gis sëriñ boo xam ne day appal nit naan ko 10 jours ak 15 jours. kayit procédure kayit ku ko xam. doo appal nit. waaw kayit. rawatina fii mu toll nga xam te ne ñii séjour la ñuy xaar. ñii seen séjour dañ ko war a relever ñii passeport européen. ñii nga xamante ne rendez-vous ni mu jafee. ñii visa lañ bëgg. nga xam te ne moo tëdd daanaka ndaw yi Sénégal yi ne fii ak yi nekk Sénégal. ak fépp ci adduna bi. mooy Afrique ak Europe. waaw yàlla nag dimbali nañ ci. am nañ ci saafara woo xamante ne kuñ ko jox ba ànd ak dogal yàlla ak këyit boo mënti xaar. bu dee da nga demoon ci banque demande. waaw bëggoon pere. ñu bañ. boo ñëwee buñ la defal li ñu def boo demee ñu jox la ko. bu dee da ngaa bëgg a am séjour 5 ans. wala nga war a renouveler sa passeport européen. wala nga war a déposer visa wala rendez-vous. bu ànd ak dogalu yàlla. incha allahu rabbi liñ la ciy jox. boo ko jëfandikoo da nga ko gis ndax moo sonal ñëpp fi mu ne problème bépp problème këyit la.